léegi ngëneel yooyu nekk ci biir salaatul faatixi andil nañ leen ko bind ko nii benn bu ci nekk ñu andil leen ab limam maanaam sa valeur numérique. ngëneel li njëkk mooy rahmatullahi yërmande yàlla mi ngi ci biir salaatul faatixi. gufraanullahi njëggalul suñu borom subhanahu wa taala njëggalal yàlla mi ngi ci biir salaatul faatixi. lutfullahi mooy ñeewanteg yàlla mi ngi ci biir salaatul faatixi. awnullahi ndimbalal yàlla suñu borom subhanahu wa taala mi ngi ci salaatul faatixi. hidayatullahi gindik suñu borom subhanahu wa taala jubal la teg la ci siraatal mustaqim mi ngi ci salaatul faatixi. nasrullahi moom it ndimbalal yàlla maanaam victoire ak loo ci loo mën a nekk muy xeex ak say noon wala loo mën a dugg victoire suñu borom fekk la ca loola mi ngi ci biir salaatul faatixi. mahabbatullahi cofeeluk suñu borom subhanahu wa taala maanaam bëgg gu la suñu borom di bëgg mi ngi ci biir salaatul faatixi. an najaatu min naarillahi mooy mucc ci sawaraw suñu borom subhanahu wa taala mi ngi ci biir salaatul faatixi. ad duxuulu fi jannatillahi mooy dugg ci àjjana yi yàlla ya suñu borom subhanahu wa taala mi ngi ci biir salaatul faatixi. mahabbatu rasuli sallallahu taala alayhi wa sallam muy cofeel goog yonente bi sallallahu alayhi wa sallam gummi jëme ci yow mi ngi ci biir salaatul faatixi. ridwanullahi al akbar ngërëmal suñu borom li gën a màgg li gën a rëy mi ngi ci biir salaatul faatixi. jalbul arzaaqi jamii asnaafil amwaali mooy maanaam salaatul faatixi dalay ñoddil wërsëg yi ak mbooleem xeeti alal yi kon loolu tamit mi ngi ci biir salaatul faatixi. ngëneel yi nag day lenn rek luñ ci jukki loo xam ne biñ ko xoolee moo tolloog net limu salaatul faatixi mu kon loolu di preuve ci ne salaatul faatixi ku koy def lii lépp dana daje ci yow ci ndimbalal yàlla suñu borom subhanahu wa taala. léegi nag liñ leen di won mooy yii yépp nan la dajee ci biir salaatul faatixi. kon ñu xool ne rahmatullahi ab limam mooy 319 gufraanullahi ab limam mooy 1297 lutfullahi ab limam mooy 185 awnullahi ab limam mooy 192 hidayatullahi ab limam mooy 91 nasrullahi ab limam mooy 376 mahabbatullahi ab limam mooy 121 an najaatu min naarillahi sadd gi dañ koy jël kon ñaari noon ñu jël ko fii moo waral mu nekk 547 ad duxuulu fi jannatillahi moom it sadd gi dañ koy jël mu doon ñaari noon kon moo waral ñu am 1331 mahabbatu rasuli sallallahu taala alayhi wa sallam mooy 1791 ridwanullahi al akbar ab limam mooy 667 jalbul arzaqi jamii asnaafi al amwaali mooy ab limam 799 lii lépp lim yépp boo ko boolee mi ngi tolloog 7716 kon ku ko bëgg a vérifier mën na ko vérifier lim bi yépp boo ko boolee boo ko additionné moo lay jox 7716 te neewoon nañ fii salaatu faatihi mooy 7716 kon loolu di wone ne boo nekkee di werd salaatul faatihi maanaam boo dee julli ci yonente bi ak ci salaatu gii mbooleem ngëneel yi yépp suñ borom dana la ko defal ci ndimbalam